ñetti àndandoo ngi it yu mata moyu àndandoo bu yor jikkoy golo àndandoo bu yor jikkoy max àndandoo bu yor jikkoy takk ndeer àndandoo bu yor jikkoy max day ànd ak yow booy senc mu ànd ak yow waaye loo teg fi suuf tadug weñ wala xeer da koy maxe ba naaj tàngee mu rocc ko bala fa boobu àndandoo mat naa moyu àndandoo bi ci des jikkoy gola lay yor boo àndee moom ba tabbi sa biirub tool mu tànn garab ba ca sut yéeg ca sikkim la soo wàccee ba ñibbi mu ànd ak gàdd ga tabbi ci sa biirub tool loo yaakaaran mu faagaagal ko àndandoo bi ci des di koy takk ndeer lay yor booy xuloo foo taxaw mu taxaw fa boo xàccee mu mépp buñ la yenoo ba ca kaw mu xaar la fa suuf buñ la daanee li ngeen ànd xalangu àndandoo bu yor di koy takk ndeer kon ñett lu ci waay am réccu ko wutalu ko boppam dañ ko wutal jabar ak xarit ak sëriñ lu ci waay am réccu ko wutalu ko boppam dañ ko wutal kon njëlbeenu kër yow mi borom kër gi yaa war a jëkk a jub jubbanti sa njaboot teg leen ci yoonu lislaam di ko jëfe ñu di ko gis nga fexe ba ñi nga jabooti rus la te bañ laa ragal sa njël di doy te nga bañ koo tiitaroo foo jaar am ko yónni boo dee góor ba sa jabar xam ko nga amum dund amum kodd amum néeg jël baat ricc digg ëtt bi fas yéene dëkkeeb gent ku nar a dëkk ak yow loo wax mu ba ko ca ku fase sab aawa génne sab taaw nag barki nuyu na la waaye fa yow ko ku am benn jabar sàggane ko di nga xaaraani sam nawle te di nga yóbbante sam fóot góor nag boo xisee am ñettu taaw ñu bokkul ndey suñu màggee sag tumuraanke jeex te it aawo ay ayloo ak fégal dañoo wuti aawo ak jëkk sëy it du benn ay ayloo da ngay aaya tey boo lëggee sa morom aaya ay ayloo fégal da ngay am màgg da ngay cëppeelu ci kër nekk fay sëy jur fa doom ju góor mu màgg takku tekki dem takk jabar indi aw sa yaay ca waañ wa aw sa yaay ca póot ma aw sa yaay ca mbale ma aw sa yaay ci coono jigéen yépp sa mbàndum yaay di fees te sa yaay du xam fu ñuy roote sa yére yaay di set te sa yaay du xam fu ñuy fóote bu waxtu lekk jotee sa yaay day seet këll ba ko jubu wubbi yor ca loxoom su boobaa sa yaay day muur yor kurusam di julli rek su boobaa fégal na ku fégal dootoo aaye jigéen it balaa sii na séddale yett door a dem ab taaram na ko bàyyi rakkam ju jigéen ji jaayu te jëragul waaye bu mu dem di ko tiitaroo fa jëkkëram alalam na ko bàyyi càmmiñam mu yore ko boppam waaye bu mu dem di ko tiitaroo fa jëkkëram ab juddoom na ko bàyyi ak bàyyam mu di ko damoo waaye bu mu dem di ko tiitaroo fa jëkkëram bu demee bay sëyit nar a jub lu ko waaye di digal te di ko nëbbu jëkkëram na lànk ndax ku sa gor a gërëmul sa jëkkër gërëmul la keneen ku la gërëm daa sopp moo tax ma ne yekkale ba ci sëfoor si duggee la ci jeeg ji génn léegi sëfoor si ñoo yekkalente ay client jeeg ji téye seen loxo ma wax ni jigéen it buy sëy te nar a jub lu ko waaye di digal te di ko nëbb jëkkëram na lànk bu sa jëkkër fiiree bul bëree góor gu ko doyul bu sab goro siisee bala nga yekkale na rekk boo dëkkee kum nay lu mu am danga koy baag moom te loo am jox ko ca ndax ànd bu nekk tabla la am ku yegg gaare te it am doom ju ndaw ju rafet ci bët neex na ci xolub jeeg waaye doom ju màggat ak tekkee ko gën ndax kër baay gétt la waaye kenn ku nekk la sa yaaraat ngay naan ndax damay wax ni bu doon koo bokkal mu yéene la jàmm kon gi taxu suuna du xam sangal te ku say bokk xam fa nga jëm doo àgg te bu ñu xamul fa nga jëmit xas la ndax jën di ko indi marché bañ di ko séddoo jën ni moom a ko yóbbe jën la ñu def mepp sànni ko biir géej jën seen ko teg ko jàmm lok ko ñu xëcc ko ci weñ indi ko ca tefes ga
gàll ko ci oto andi ko marché dagg ko séddoo te it damay wax ni ñett bu ñu tàbbee ci kër nañu leen weer ab rambaaj su tàbbee ci kër nañu ko weer ay yére suñu ko fóotee tàbbal ko ci kër nañu ko weer soxla boo ko mënta faj daaneel ko ci kanamu ñu nga bokkal gàcce weer ko kenn ku ne yëkkati def ca mu faju ñett yooyu dañ leen di weer kon ngénte daa am ngénteew am génn teen am ngénte borom da koy man lu jiitu bis ba ku ñëw mu ngénte ku ñëwul mu ngénte ngeen teew say bokk ak say am ji jàmm dañuy teew kenn ku ne yëkkati jox la nga door a mën a ngénte bu ñu teewul dara du dox génn teen doo defal kenn lu ko jaral jóg te doo mënal sa bopp dara soo génnee ci gàcce nga yem génn teen kon dëkk boo yendu ñulug bu nekk nga yër ko xorom doo nga ko mën fekkee déwén tamuy jàmm dëkk yaramu neen di wërum réew te ndaje moo dem ñuy wax sab taar ca toppandoo naaru góor juum tàbbi cim réew am ca sa waaye bopp baax na waaye soo jubóog borom réew ma lay gën tàbbi ci dëkk am ca sa waaye bopp baax na waaye soo jubóog borom dëkk ba lay gën tàbbi ci kër am ca sa waaye bopp baax na waaye soo jubóog borom kër ga lay gën kon dinaa di waxit ni rajo ku ñu ko teg ci sab loxo tax ngay rajaxu di nga yàgg a tàbbi fu ñu la safoowul te nga am fa yitte te la tax nga soof nit ñi yaa ko wax ca rajo ba te yëgoo ko kon damay wax toujours ni leen nit bu lay xas bala nga koo tontu seetal ba xam kii lay xas yow ba ngaa mel ni moomam déet soo bëggut a mel ni moom lu mu la wax ci moom la nekk waaye nekkul ci yow ndax saytaane lu ñu ko wooyee lu ne ñàkk mu ñu ko fa dugal bari na saay-saay bu am fayda tabbi ci biir kër def ak caay-caay ba ñu yëw ko ca pénc ma te ñàkk fayda ak ko yóbbee moo tax yëfus bu bëgg tiraanga bu dee nootoo kërug sëriñam da cay diig ndax tiraanga ji mu fekk ci kër sëriñ bi ak sutura si ci lay miinee kër gi ba far fi toog sëriñ bi seet jigéen ji koy dawat de kër takkal ko ubbi néeg dugal ko ca bu mu ràpp sëriñ bi solal la ma neen liir bu juddu sëriñ bi ngénte lu ñu yalwaan dende koy lal toog ngeganaay jaaxan deen yaa ngi ci barke te loo yàgg-yàgg ci kër sëriñ bi amagoo sa këru bopp te sa doom du am kër baay kon ñaq jariñu fa ko nit ñi teg néewu fa ko yàlla teg la ne ñaq jariñu bu doon nekk ci tool sëriñ si waagar yi doo ngay ñaq jariñu toolu sëriñ boo dem di nga fekk ay doomam gemb teyit addina lu doy dikku fi doy loo la nga ma fi ñëw baax ñëw na fi waaye baax gu àndul nag ñu di la xas dikkul dund ñëw na fi waaye dund gu àndul ak dee dikkul kenn ku nekk bi nga juddoo àndaale sa roo la la addina kalaameeg dee moo tax may wax nit ku nekk ñetti raxasoo ngi yoo xam ne bu sam xel jógul doo toog fenn naa may waaja ma ni nit ki li ko sos li ci bët mën a gis fu mu la laal nga raxas ko ki bi mu daanoo di ab liir loxo bu ko jëkka laal raxasu nit ki bu roogi demee bar sàq bàyyi fi jëmm ji ko laal raxasu ñetti raxasu yooyu ku ci sam xel jógul doo toog fenn naa may waaja kon yàkkamtee ami móol derul di dugg ci njeexum ba say bokk di la móolu ndax pirig yoram ba ci mbedd ay mbir ko fa ba ab tab aw làmmiñam lay jëkk xam fu mu ko war a tàbbal ab tab day xam fa muy tàbbal ab tànkam door a xam fa muy tàbbal alalam ab tab damay xam fa muy tàbbal alalam ndax ku wóppul ñàkkoo xamagoo say bañ kon bu waaye dikkee ne dama la bëgg bala ngaa ànd ak moom ca la mu wax seetal ba xam ña mu àndalan daaw nu mu leen def ndax yetu noonu du réer borom da koy denc saa yu ko talee jëli ko ngembal saay du tax borom da koy yolomal saa yu ko talee fiddali tuba yu ko la bañ saa yoo ko séenee sa taatu xarit moyul xarit ba lam wax ba jot te sab der rafetu ko kon ñi baax suñu yeboo juboo ñi bon du leen bëgg tey doomu aadama joo gis muy dem moo yàgg-yàgg ci àddina di nga yàgg ci biir suuf lu ko ëpp. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube